ku deg ku ne ne cheikh ibrahim moma yebal ne jumaayam nangam ak nangam jappal ne koku arna keur la way nit ku bax donc man kep ko xamantene warna jëm ci mom bu naré am man may sol suma dal dem ci mom waye inshallah yablewuma te lima ko waxe sanqit ubiloma konto arrangement ni ni wew chef de chantier bi man mi taxaw la di wax ak yeen ñun ñoo fas yene saytul ko suñu bop bu mu mëna egg inshallah.